asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames ñetti fan ci weeru tamxarit ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñaar ci weeru ut ci atum ñaari junni ak nit ak benn ñetti fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci alxames ji rafetul ci dara. ñaanuk bis bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji nga xam ne awul benn buur bu dul moom tey tuub jëm ci moom. astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayh. xadisu bis bi an abi dar an ilnabi sallallahu alayhi wa sallam fi ma rawa an illahi tabaraka wa taala annahu qaal innakum tuxti'uuna billayli wannahar wa ana axfiru dunuba jamia fastaxfiruni axfir lakum. jële nañu ci abi sar mu jële ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ci li mu daan nettali jële ko ci yàlla tabaraka wa taala mu ne yéen da ngeen di bàkkaaru guddi ak bëccëg man may jéggale mbooleem bàkkaar yi sàkku leen sama njéggal ma jéggal leen. xadis bi muslim moo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, tisbaar benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett, tàkkusaan ñeenti waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett, timis juróom-ñaari waxtu bu tegal fanweeri simili ak benn, gee juróom-ñetti waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññi benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi na la fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak ñeent, di so juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.